A'uzubillahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim la hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokk yi ni teewlu gannaaw bi sante yàlla jul si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla muy fayal ñu Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ak njabootam ñaan yàlla tamit sëriñ Cheikh Mbaye xalifa maam Cheikh Mbaye mu yàgg fi lool te ànd ak wér ak mbokki yi nga xamante ni si ñoo bokk Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye di ñaan tamit kilifa diini Sénégal yëpp ñu yàgg fi lool te ànd ak wér ba ko nekk liggéey ba nga xamante ni si moom la say maam ak say baay bàyyee nga yeggale ko di julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi nga xamante ni si moo ñu joxañ nan la ni topp yàlla ñu ngi julli si moom di julli si ay saxaabaam ak képp koo xamante ni topp nga leen ilaa yawmi diin di sant yàlla bu baax a baax a baax si def gi ñu def ay jullit waaye sant yàlla bu baax a baax tamit si def gi ñu def ñu bokk si xeetu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit di sant yàlla bu baax a baax a baax si nangol gën nangol gaañu baax ñëpp di sant yàlla bu baax a baax tamit si boole gi ñu boole ak Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye kon ñu ngi leen di dalal jàmm yéen waa Fatal Azim TV te di ñaan yàlla seen liggéey bi yàlla def si barke. comme ni nga ko xamee moom gàmmu kër maam Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye moom léegi siiw na si biir réew mi gàmmu kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye tamit gàmm la koo xamante ni si def na ay at yu bëree bëri ndax maam Cheikh Mbaye moo ko tàmbali lool boppam njabootam gi tamit ku si nekk daan ko taxawee ba fi mu toll nii képp koo xamante ni aju ko Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye bis boobu di gàmm nekk sa yite préparation bi tamit préparation bu yaatu la boo xamante ni si képp koo xamante ni gàmmuk Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ñor na la rek yaa ngi koy préparé sa kemt lay kàttan bu fekkente ni da ngaa nekk si njaboot Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye si njabootuk deret yaa ngi koy waajal bu fekkente ni tamit da nga nekk njabootu ruux yaa ngi koy waajal li ñuy tudd diggante taalibe ak sëriñ comme ni ñu koy waxee ni ñu koy faral di waxee ndax sëriñ bi moom benn la sax muy Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye ñun ñëpp ay taalibeem lan waaye daal waajtaay wi nekk na waajtaay woo xamante ni si lépp loo xamante ni si bis bi laaj na ko rek maanaam waajaleef na ko ndax loo yàgg def moom ñaare du la bett kon lépp loo xamante ni si aw nekkin la waajaleef na ko lépp loo xamante ni tamit si lu doomu aadama di soxla la si wàllu xéewal waajaleef na ko waaye tamit lépp loo xamante ni si programme la boo xamante ni dana jariñ ñi war a ñëw si gàmm gi waajaleef na ko moo xam bu dee njàngum alxuraan mais suñ mbokki kokki yi yàlla na leen yàlla fay ñoom ñooy taxawee loolu bu dee si kër sëñ be naka noonu tamit waxtaan yi diine yi nga xamante ni si dees na si yee jullit ñi di jëm seen wàllu diine seen wàllu tawxiid seen diggante ak yonent sallallahu alayhi wasallam waajaleef na ko maam daal gàmm la goo xamante ni si gàmm guy dëppoo la ak sunna waaye tamit gàmm la goo xamante ni si gàmm la goo xam ne day diine wu lool waaye gàmm goo xamante ni tamit amul tumuranke maanaam ku fi dikk doo tumuranke si zahir si lu doomu aadama di soxla ku fi dikk tamit doo tumuranke si baatin ndax si sa xol la soxla si wàllu diine yëpp maam dees na la ko jox ba mat sëkk kon gàmm la goo xamante ni si gën waajal la si mbooleem jawaat ni yëpp incha allah. gàmm la goo xamante ni gàmm ko am dayo la ndax bis boo xamante ni si nit yàlla ko mat moo ko woote bis boobu mënut a ñàkk am dayoo waaye tamit bis boo xamante ni si sayyidul wara di sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam lan koy wootee bis boobu mënut a ñàkk dayoo waaye tamit bis boo xamante ni si Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye moo ko wooteel boppam maanaam moom moo ko wooteel boppam maanaam appel bi mu defoon te muy nekk appel bu siiw daf ne woon képp koo xamante ni sa mbir sama mbira aju nga si man wala tax nga si man bu bisu gàmmu jotatee loo mën a jàpp na nga ko bàyyi te ñëw nga xamante ni si boo nee woon sax sama poos daa xawut a diis mu ne la woon boo yoree ñaari mbubu sax jaal benn ma sol menn ma paas daal di ñëw gàmmu si kon gàmmu googu mënut a ñàkk dayoo maam Cheikh tamit yàlla boole kook ay nit ñi nga xamante ni si dañoo wax aslamtu nafsi si moom muy seen kilifa si diine di seen wëkk waaye si yonent bi sallallahu alayhi wasallam di seen buntu Cheikh ñoom ñëpp dana ñëw waaye tamit ñi nga xamante dañoo bëgg lu baax te Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye saf leen wala yow saf leen dana ñëw ndax nekkul gàmm goo xamante ni si ay taalibeem dong la ko seqal déedéet maanaam ay taalibeem dana ñëw ay soppeem dana ñëw julli ñu bëgg ñu baax ñi dana ñëw parce que xam nañ ne gàmm gii di gàmm kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye
maanaam gàmm la goo xamante ni gàmm gu yaatu gannaaw la ku fi teew tamit da nga xam loolu moom histoire maanaam ku fi teew da nga xam loolu ku gis image yi tamit ndax dégg moom dara umpaytut bisu gàmm gi li fi daw si ay image si ay téléphone ak ñi koy jël ñëpp dana xam ne gàmm gi moom nekkut gàmm goo xamante ni gàmm gu ndaw la te Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye tamit bi nga koy woote moom yooyu yëpp sax maanaam taxu ko woon a jóg li ko taxoon a jóg rek fexe ba jullit ñi seen xol dund si Yonent sallallahu alayhi wasallam fexe ba tamit jullit ñi xam kan mooy Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam ba mu xiirtal leen si ban xam ne bu ñëpp teewee mooy seen kilifa moom Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam gàmm go am doy la goo xam ne ay nangami junni nit ñoo fi daje bu dee bëccëg yee boo sànnee sa bët da nga gis loolu bu dee guddi gi boo sànnee sa bët da nga gis loolu bu dee fajar gi nga xamante ñun ñëpp dañuy daje sa pàkku Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye tamit boo sànnee sa bët da nga gis loolu boo ñëw tamit boo dégloo da nga dégg ne kat gàmm gi nekk na gàmm goo xamante ni si gàmm ko am dimension bu yaatu la boo xamante ni si réew bu fu nekk nit dana fa bàyyi ko ñëw ànd ak Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye si ndigal li nga xam ne joxe woon na ko muy màggal guddi gi Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaw kayfiya bi mooy ni ñu koy dundale naka lañ koy dundale si kër Cheikh Ahmadou Kabir Mbaye loolu moom nekkoon na loo xamante ni si maam Cheikh Mbaye moo wane woon yoon wi ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam moom ku ko wooteel bis dundal nga mënut a paase mu dëppoog lislaam lool ndax yéen sallallahu alayhi wa sallam mooy boppu lislaam kon ku ko wooteel bis rek bis booba daa war a lislaame maam Cheikh Mbaye nag moom rëddoon na yoon wi nga xamante ni si buñ si jaaree maanaam liggéey bi dana lislaame bokk na si ni mu ko daan dundalee te ba léegi loolu moo continuer mooy njàngum alxuraan moom daawul tardé moom maanaam ñi nga xam daan jàng alxuraanul karim bis bi da daan nekk seen bis nekk nañ si génn góor gu ñuy wax góor gi Balla Sala si taalibe yi mag lee woon ndax exemple moom boo ko jëlee si keneen rek dana mën a yóbbaale ñu bëree bëri guddi gàmm bu daan jot buñ defee li ni def lépp ba pare ba liggéeyu gàmm gi war a démarrer si jaamu yàlla yi moom li mu daan dundale gàmm gi si wetu